أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي دقل وقتان وي نونغي ساكو تي ياw nga julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi bala ñu dugg ci sunu waxtaanu tey dañuy fàttali ne ñoo ngi ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor wi te sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ñu dàkk ci laylatul qadri. kon noo ngi leen di soññ ci ñu gën a góorgóorlu ci jëf yu baax yi ci li des ci weer wi ngir jëf yooyu dëppoo guddi gi doon laylatul qadr ndax ñu mën a làq nga ne li ci nekk. bokk yi tey nag dañuy wéyal tombu démb ba waxoon nañ lan mooy muñ ak njariñ muñ maanaam nga ne li ci nekk. àggoon nañ ci wax leen ci nattu yi gën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam doon jànkonteel di ko muñ gu rafet. bokk yi sallallahu alayhi wa sallam daj na lu metti ci àdduna te mooy ki gënal yàlla ci lim bind te lu mu bind moo tax. waa Qurayshin won nanu gannaaw sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam diir bu jege ñetti at kenn du jaayanteeg ñoom, kenn du jëndanteeg ñoom, kenn du dencanteeg ñoom, kenn du wax ak ñoom, kenn du toog ak ñoom, kenn faalewu leen. muy li ñu wooye embargo. loolu lépp ngir xatal leen, ngir mettital leen. yàlla dolli ca nag yóbbu bàyyam bu ndaw boobu di Abu Talib ak sayyidatuna Khadija di radiyallahu taala anha di soxnaam. ñu doonoon ñoo xam ne taxoon nañ nooni sallallahu alayhi wa sallam ak gu ñu woon ak moom fenn fi ndax ñooñu lañ doon bàyyi xel. seen faatu nag dafa dolli ko ci nattu yi ndax dafa yokkaat fit yéefar yi ba tax na ñu yokkaat lépp lu bon luñ doon def jëme ko ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci saxaaba yi. lor jiñ leen doon teg metti woon na lool ba àgg ci saxaaba yi radiyallahu taala anhum doon wax ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam naan ko ala tastansir lana ala tad'u lana, ndax doo ñu sàkku ndimbal ci yàlla, ndax doo ñu ñaanal yàlla. sallallahu alayhi wa sallam naan leen muñ leen rek, lépp dina baax insha allah. bu leen yàkkamti, di leen defal naan leen am na ñu leen jiitu woon lañ doon daj ci ay mettit ak i coona àggagu leen ca. mu ne leen xanaa xamu leen ne am na ñu xam ne daanañ gas pax dugal leen ca, jël ab si teg ci seen bopp xar ko ñaar te taxul woon ñu bàyyi seen diine, taxul woon ñu deltu ginnaaw seen gëm-gëm. kon loolu metti woon na ba doy waar. teewul nag sallallahu alayhi wa sallam di wéy waxtu wu nekk di woote ci jaamu yàlla te bañ ko booleeg dara. waaye fu mu taxaw rek di woote ci yàlla di waaraate, Abu Lahab fekk ko fa lu mu wax mu weddi ko. say bokk noonu la nag doy na nattu. waaye sallallahu alayhi wa sallam musta deltu gannaaw ca muñam ga ak ca dogom ga, mooy di wakkiilu ci yàlla di yaakaar ndimbalam. naafiq yi itam noonu lañu ko sonale woon. naafiq yi mooy ñi nekkoon ci biir jullit yi di mbubboo lislaam. dañ ko daan dóoral di ko sosal di yàqub deram, waaye mus cee toroxal kenn, musta fayanto kenn, waaye day muñ rekk bàyyi lépp yàlla. bokk yi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li muy doon ngeen gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, yàlla daan na ko nattoo muy toog lu yàgg du am lum lekk. léeg-léeg daan na xiif lool ba du mën a toog, ba sax day jël ñaari xeer takk ko ci biir bi ndax néew doole. te moo ne de bu ñaanoon yàlla lum lekk yàlla may ko ko, waaye da koy muñ ngir xam ne yàlla moo ko bëgge noonu. sallallahu alayhi wa sallam nee na laqad uxiftu fi llahi azza wa jalla wa ma yuxaafu ahadun, wa laqad uditu fi llahi wa ma yu'da ahadun, wa laqad atat alayya 30 min bayni yawmin wa laylatin wa ma li wala li bilalin ta'amun yakuluhu du kabidin illa shay'un yuwaarihi ibtu bilalin. nee na xupp nañ ma, jéem nañ ma ragalloo, jéem nañ ma tiitloo, menacé nañ ma, lor nañ ma, mettital nañ ma, te yooyu yépp ma wéetoon ca lool, defuñu ko kuddut man. mu dal cee teg ne
toog na fanweeri fan mook Bilaal yoo xam ne li ñu yor ci lu ñu mën a lekk bu ko Bilaal boqee du feeñ, maanaam Bilaal mën na koo nëbb ci poqtaanam te du feeñ ngir wone rek tuutiwaay bi. bokk yi fanweeri fan li nga yor ci looy lekk mënees na koo ŋëpp doyoon na waar, metti woon na ba jéggi day. sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha nee na daanañ toog ñaari weer sawara du tàkk ci kër gi ndax ñàkk lu ñu togg, duñ lekk lu dul tàndarma daldi naan ndox. sallallahu alayhi wa sallam àggoon na ci basang lay tëdd, boobu jógee muy marqué ci wetam gi. am na bés Seydina Omar ibnu al-Xattaab radiyallahu taala anhu gis ko daldi jooy. ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam ne ko maa yubkiika yaa ibna al-Xattaab, lu waral sa jooy yi? Seydina Omar ne ko lu tax duma jooy, xoolal ni la basang gi def, te fii ngay denc say bagaas gi suma fi lut basang gi. loolu kon di wone ne basang gi rekk la amoon ci fu mu mën a tëdd. sallallahu alayhi wa sallam bu ko neexoon am la buur ya doon am, waaye da doon muñ jafe-jafe yi àdduna ngir tànn la nekk fa yàlla tabaraka wa taala. ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam yàlla daan na ko nattu tamit nattu yu metti ci yaramam. am na bés ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu fekk ko mu tawat ju metti. mu ne ko sang bi sa tawat ji metti na de. sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dëgg la, ndax li ñuy teg ñaari góor ci yéen moom la ñu ma teg. ibnu Mas'ud ne ko xanaa kon ñaari pay nga ciy am? mu ne ko waaw. daldi ne ko jullit bi lu ko dal rekk donte ak dégg ko jam sax yàlla da ko ciy sippil ay bàkkaar ni garab gi di waddalee xobam. teewut nag ku tedd gi day saxoo muñ waxtu wu nekk boole kook di sant yàlla. da daan taxaw di julli ba tànk yi sadd di metti te du tax mu bàyyi. buñ ko waxee mu ne jàmm buy sant yàlla rekk la. bokk na ci nattu yi ko yàlla tegoon mu doon ko muñ bu rafet, mooy ne yàlla ca sañ-sañam ba dafa yóbbu baayam bu ndaw ba Abu Talib, yóbbu soxnaam si ko daan taxawu sayyidatuna Khadija, yóbbu doomam yépp ba mu des sayyidatuna Fatima. ñu rey baayam bu ndaw ba sayyidna Hamza. ñooñu ñépp nag ci kanamam la yàlla jël seen bakkan. Ibrahim mi mujj faatu ci doomam yi ci kanamam 2 at dong la amoon, ci loxoom la noppaloo. mu téye ko di ko xool ba mu yàgg ronkoñ ya tuuru. da ko bëggoon lool, jege xolam lool. mu daldi ne ko bët yaa ngi jooy, xol bi yëgu tiis, waaye du tax mukk ñuy saalit bay wax lu yàlla gërëmut. bokk yi alxabib al Mustafa lim mu daj ci ay nattu kenn mënuta wax lépp ci ay waxtaan te mooy ki tax yàlla binduñu. yàlla sopp ko lool mu gënal ko lépp, kon amul benn jullit bu war a jàmbat ay nattu yu ko yàlla teg. yow mi doon déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sallallahu ala muhammadin. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV. ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul. jërë ngeen jëf.